doomu aadama mi ulamaaw tafsir nee nañu seytaane bu yàqal doomu aadama feeg jeexalagul du bàyyi mu ne na nga xool masala mu mel noonu dafa amoon benn labbe boo xam ne jaamukatu yàlla la woon ma ngi cib jàngoom nekk ku baax lool seytaane jéem na jéem yàqal ko mënut fexe ba yàqal ko seytaane jaarale na ko nu nekk ci alal mënu ko seytaane jaarale na ko ci xeeti mooy yàlla gu nekk mënu ko seytaane dikkal ko benn bés nag ne ko yow day xam-xam bi nga am ak ni nga ragalee yàlla te koo ñaanal sax mu wér moo ne buur bi day doomi jànqam jim am nii jinne ko jàpp boo ko indi woon fii faj ko danañ la ci fay te dinañ la ci gën a wóolu gën laa gëm te man comme maa jur seytaane yi boo ko indi woon rek ma wax jinne yi ñu bàyyi ko mu wér di ko wax rek ci nelaw mu di ko jeneer ba mu di ko feeñu ba loola mel ni dëgg la mu dem ci buur bi ne moo ne yow day sëriñ bi nekk ci koñ bii day mu ragale yàlla ni mu baaxee boo fa yóbboon sa doom ji day mën na koo faj buur ba jël jànq ba jox ko labbe ba ca pénc ma fa mu dëkk moom kenn seytaane toog benn diir ba yàgg mu ñëw ci waa ji ne ko ñëw ci sëriñ labbe bi ne ko yow day gune gi ni mu toll mat jigéen ak ni mu rafetee yow rek sam pénc ak sa kër kenn du fi ñëw mënoon nga joteeg moom day du mujj fenn waa ji bañ mu topp ko mu bañ mu ne ko moo ne boo ko deful day danaa siiwal ci dëkk bi ne def nga ko ko defee sa der yàqu na ba pare te defuloo ko mu bañ rek mu topp ko ba mu jotee ak gune ga ba mu ko jotee ak moom nag baatu ko nag nekk ci rek gannaaw gi mu ëmb seytaane ñëw ne ko ay dee def nga ko nag yow di nga beroo fii ci jàkk di nga xam ne yow doo génn penc mi jaamu yàlla lañ la xamee ñu ne dangaa sell ñu ne dangaa labbewu doo am kër doo am jabar ndax yow ku sell nga def lii bu mu ëmb mu ne ko ma lu ciy pexe mu ne xanaa ma dimbale la nu rey ko suul rek loola bu amee moom bu ñëwee rek ñu ne ko moom day jinne ji koy rey ju soxor la far na ko rey mu rey ko seytaane dimbale ko ñu suul ko mu toog seytaane dem ca buur ba ne ko moo yow ki nga doon faj lu moom doo laaj fu mu tolloom ku jox nit kenn kay da ngay laaj fu mu toll xelam nekk ci loola mu yónnee laaj sëriñ ba ne moom nag jinne ji ko yore ji soxor la da ko rey ñu wax loolu buur bi rek benn doom rek la amoon bu jigéen mu daal di ne bëreet jóg nag seytaane ne ko moo ko rey de te balaam ko rey da ko ëmbal rey na ko te dinaa la woon bàmmeel bi mu ñëw daal di ne ana fan nga ko suul kañ la mu ne ko démb la fan nga ko suul muy nakal mu ne ñu ne ko fa nga wane ko mu wane ko ñu sulli ko gaa ñu seet ku fekk dafa ëmb ñu suulaat ko xam ne lii góor gi waxoon wax na dëgg góor gi seytaane la ñoom xamuñ ko woon waaye ndeke wax na dëgg ñu jàpp sëriñ bañ ko yóbboo ñu daaj ko ca kaw garab ya muy dund daaj tànk yeeg loxo ya waaw sëriñam nasaraan bañ ko daajee muy dund mu yendu fa fanaan fa ba digg guddi seytaane naaw ba tolloog moom ne ko sawaay mu nekk day xam naa ne nekk nga ci difficulté nag am ngay jafe-jafe nag de ne ko sama jafe-jafe yi kay jéggi na dayo mu ne man day maa la ci mën a xettali waaye lenn rek la léegi day fokk nga sujjootal ma ne man def ma ne man may yàlla maa man lu nekk bu loolu amee nag ma fexe ba xettali la mu ne ko loolu koy yomb na daldi ko sujjootal nag si taay tëb ne cipp fee ne ko yàqu nga nag yow ndax yow def nga zina rey nga bakkan jaamu nga xiram
yow pare nga ci àddina pare nga ci àllaxira man dañ naa ci yow nag man ku bone ni yow du ma xaritoog moom seytaane bu la def loo ab safaan boo ko defee ba sottal rek mu génn ci yow loolu lay nettali nekk matali seytaan nafiq yi ak ñi yàqalaate yëpp ñu ngi mel ni seytaan id qaala ba mu waxee lil insaani ñeel nit ne ko ukfur weddil falama kafara ba mu weddee nag qaala mu ne ko inni man bariwun aji dañ laa min ko ci yow inni man axaafu dinaa ragal allah yàlla rabbil alamin kii borom bindeefi fa kaane nekk na aqibatuhuma seen ak mujj annahuma cheytaane kooku yëpp fi naari ñu nekk ci safara xaalidina ñu nekk di way beelu ca loola fiyaa ca safara dalika loolu jazaawu zalimin mooy payak ñi nga xam ne dañuy tooj mu ñëw ci li waral ragal yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran ittaqullaa ragaleen yàlla wal tandur na seet nafsun bakkan maa qaddamat li muy jiital li xadin ngir ëllëg wattaqullaa ragaleen yàlla inna laa yàlla xabirun aji dañ kumpala bi ma taamaloona ci la da ngeen def ko wala takunu bu leen nekk kallazina naka ñi nga xam ne na suu fàtte nañ laa yàlla fa ansaahum yàlla fay leen seen ak fàtte anfusahum seen bopp ulaayika ñooñu hum ñoom alfasiquun ñoo di way gën a topp ndax yàlla du fàtte waaye da leen di fay rek seen ak fàtte laa yastawi du yem nag asxaabul jannaari boromi safara wa asxaabul jannati ak boromi aljanna ndax asxaabul jannati boromi aljanna hum ñoom alfaayizoona ñoo di way texe buur ne law anzalna bu ñu wàcce woon aadal qur'an jile al qur'an ala jabalin ci teer la raaytawu nga gis ko xaashian mu yaaji ragal yàlla mutasaddian di aji xotteeku min xashyatillaahi ngi ragal yàlla wa tilkal amtaal yooyu li léeb nadribuha dañ koy sadda li naa si ñeel nit ñi laallahum ndax ñoom yatafakkaroona ñu xalaat huwa moom allahu mooy yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne laa ilaha dit benn buur ilaa huwa lu mooy moom aalimul xaybi moo xam li faddu wa shahaadate lu teew wa huwa moom arrahman moo aji yërëm ci àddina arrahim moo jago yërmande ci àllaaxira huwa moom allahu mooy yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne laa ilaha dit benn buur ilaa huwa lu mooy moom almaliku mooy buur alquddus mooy aji sell assalaam mooy borom jàmm almumin mooy borom kóolute almuhayminu mooy aji sapp ci mbir yëpp moo ko féete kaw alaziz mooy aji not ci kattan aljabbaar mooy aji mbëru almutakabbiru mooy aji rëy subhanallah sellañ yàl na yàlla ama yushrikoon liñ koy sàkkal morom wa moom allahu moo di yàlla alxaaliq mooy aji bind albari mooy aji sos almusawir mooy aji melal la wa ñeel na ko alasmaa turiya alxusna yi di way rafet yusabbix dana sabbaal la wa ñeel ko maa fi samawaati li ci asamaan wala rek suuf huwa mal aziz mooy aji not ci kattanam alxakim mooy aji xarala ci ay njëfteefam ñu doon jàngal ne moo taxoon yonent bi buy jàng aaya bi fokk mu jël loxoom teg ci boppam nee na yàlla daf ñoo xas ndax daf ñoo wax ne xeer yi sax su alquran wàccoon ci moom ñu waaru yow doomu aadama alquran wàcc ci yow du waaru mu ne moo tax bu koy jàng ku waaru hutit foog nga waarulu jël sa loxo teg ci sa bopp mu ne noonu la ko daan defee alayhi salaatu wasalaam suratul mumtahanati saaru nattu ba moom it madina la wàccee li tax a wàcce lii ulamaaw tafsir dañuy nettali ne jëlee nañ ci aliyun radiallahu an mu ne yonent bi def na leen yow aliyun na nga ànd ak zubayru ak miqdaad ngeen wari faste gaawtu nag gaaw su ngeen demee ba ca déeg bu tudd rawdatu xaax ma ngi nekk diggante Makka ak Medina da ngeen fa jot jënd jigéen foofa ngeen koy dabee ma ngi tudd Zaina ma nga war ca tegu jagaajalu gëlëmam nga ndaw saa ngi yore benn lettre da ko yóbbul Quraysh nangu leen lettre ba indil mu ne ñu daal di takk rek dawal rëppatal ba ca déeg ba rek jot ndaw si ne ko taxawal mu taxaw ñu ne jox ñu lettre bi mu ne yorewu ma dara ñu ne loolu du sottee noonu jox ñu lettre bi ndaw si ne yorewu ma dara ñu jéem mu lànk ne yorewul dara ñu wàccee ko tekki mbuus mi gisuñu dara ali ne li wóor
mooy ki xam ne yaa ngi tudde zaina màkk nga jëm yaa ngi war fas gëlëm gu am tegi jagaajal te fii leen lay jotee kooku bu ne yore nga leetar du daj génne ko rek soo ko génnewul duñ la sax rey waaye dañ lay xawi ba nga nekk yaramu neen toroxal bam xamee ne gaa ñi dogg nañ ci loolu nag mu firi kawar gi génne lettre bi jox leen dencoon na ko moom ba baax ñu delloo si lettre bi ci yenent bi bàyyi ndaw sa mu dem ndax waxutoon nañ ko jàpp daf ne nangu leen lettre bi te bàyyi ko ba ñu ñëwee ñu jàng ko fekk ndek xaatib ibnu abi baltaata moo ko bind Quraysh den waxal xibaaru yonent beeg fi mu toll ci xeex ak li muy waajal ak yépp mu wax leen yonent bi ne ko xaatib lii loo ci jublu bay bind Quraysh di wax samay xibaar ndax dangaa gëmatud yàlla mu ne dee wallaay yow mu yàlla yónni gëm naa ne yàlla la yónni gëm naa lislaam waaye Quraysh dafa am lu ma booleeg moom ñoom sama alal nga fa sama lépp nga fa te jege naa leen te dama leen ko dénk su ma toogee toog na bind leetar ne maa ngi leen di nuyu fii jàmm rek fi xew Muhammad a ngi waajal nangam ma ngi waajal nangam danañ ma gën a wóolu xam ne maa ngi des ak ñoom kóllëre ñu mën maa sàmmal sama alal lii laa ci jublu te xam naa ne yow say xibaar bu siwee itam yàllaa koy sàmm duñ la mënal dara lii de moo tax ma def ko fekk am na ci saaba yi ku jógoon ne da koy rey yonent bi ne bu leen gaaw mu wax loolu ba yàggal nag yonent bi ne kii def wax na dëgg dugul yéefar murtatul waaye dafa am lu mu doon bëgg a defaral boppam rek nee na waqad hamma Umar bi darbihi bi sayf Umar bëggoon na ko rey yonent bi ne bàyyi leen ci daal Alquran wàcc nag di wax loolu ne lu mel noonu bu mu leen dalati yéen julit jël ay yéefar di def ak ñoom kóllëre gu mel noonu ba xibaar yi julit ñi nga di ko joxe loolu nag bu leen ko defati moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm Alquran laa tattaxidu bu leen jàpp addu yi sama noon wa adduwakum te mooy seen noon awliya mu di xarit tulqaw na ngeen di sànni ilayhim ci ñoom bil mawaddati ci cofeel waqad kafaru te ñoom weddi nañ bi maa jaawakum ci la dikkal na la min xaq ci dëgg yuxrijoona ñoo génne woon rasula yonent bi wa iyaakum ak yéen ñoo leen génne mag an tu'minu defu leen dara lu mooy da ngeen a gëmoon rek billaay ci yàlla rabbikum kii seen borom in kuntum ndem nekk ngeen xaratum génn ngeen jihaadan ngeen di way jihaar fi sabili sama yoon wabtigaa mardati ak sakku sama ngërëm tusturuuna ngeen di nëbb ilayhim ci yéefar ya bil mawaddati ci cofeel wa ana man yàlla aalamu maa xam bi ma axfaytum li ngeen nëbb wa ma alantum ak li ngeen feeñal wa man yafalu ku ko defati minkum ci yéen faqad dala réer na sawa sabil yoonu njub yéefar yi nga xam ne yéen yasqafookum bu ñu leen tuufee bu ñu amee ci yéen kàttan ba jot leen yakoonoo ñu nekk lakum ñeneen aadaan di noon wa yabsutu ñu tàllal ilaykum jëm ci yéen ay déum seen loxo waal sinatum seen i lamin bi sooy ci lu bon waddoo mébét nañ law takfuroona bu fekkoon weddi woon ngeen lan tanfaakum di leen jëriñ arxamakum seen ak bokk su ngeen weddi woon yàlla ni ñoom day bokk ku baax du la jëriñ dara ndax lan tanfaakum di leen jëriñ arxamakum seen ak bokk wala awlaadukum jur waliyu wala yonente it du la jëriñ dara bu baaxut yowmal qiyaama ndax bu fekkee ne sa baay dafa nekk waliyu wala mu nekk yonente ma ngi doon jëriñee dara yowmal qiyaam ngeen ñëpp ñu boole leen ku nekk ak baayam ak ndeyam ngeen nekk ci benn béréb kon da nga mën a wax sama doom ji waliyu la sama doom ji yonente la sama doom ji nangam la wala sama baay bi nangam la pour mu mën laa dimbale waaye yowmal qiyaam du ngeen bokk nekk ndax yàlla nee na yafsilu day teqale yàlla baynakum seen diggante yowmal qiyaamati yafsilu baynakum wallahu yàlla basirun ku xam la bi ma taamaloon li ngeen di def qad kaana nekk na lakum ñee leen uswatun royukaay xasanatun bu rafet fi Ibrahim bu fekkee bokkuk deret war ngaa mën a xam ne du jëriñ dara ca àllaaxira mu ne Ibrahima war naa nekk royukaay ngeen roy ci moom te moom baayam mënalu ko woon dara ba mu ko jéemee jéggaluwut yàlla daf ne ko génnal ci kooku kon qad kaanat nekkoon na lakum ñeel uswatun xasana fi Ibrahim wala ji nag ñi nga xam ne maahu ànd nañ ak moom is qaalu ba ñu waxee li qawmihim ñeel seen nit ñi ne innaa ñun baraa'un way dañ lañ minkum ci yéen mimma taabudun li ngeen di jaamu min dooni laay tuddut yàlla kafar naa wee dinañ bikum ci yéen wa badaa feeñ na bay naa suñ diggante wa baynakum ak yéen
al adawatu ak noono wal bagdaa ak mbañeel abadan faw hatta tuminu rek lu may ba ta ngeen gëmee yàlla daal noono gi daf fi nekk billahi wahdahu illa qawlu ibrahim lu may waxi ibrahima ji nag li abii ñeel baayam ibrahima nag la mu waxoon baayam daal moo di ne la astaghfiranna danaa ñaan njéggal lakk ñeel la fekk terewuñ ma la wa ma amliku moomuma lakk ñeel min laay ci yàlla min cheyin dara rabbana yàlla alayka ci yow tawakkal naa la ñu sukkandikoo way léegi jëm si ci yow anam naa la ñuy dellu way léegi jëm si ci yow it almasur la mujjuwaay bi rabbana yàlla laa tajal naa bul def ñu fitnatan ñu nekk di fitna li la din ñeel ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wax fi lanaa yàlla na nga baal ñu rabbana suñu borom innaka yow anta yow al aziz yaa ji ci kattan al hakim yaa ji xarala laqad kaana nekk na lakum ñeel leen fihim ci ñooñu uswatun royukaay xasanatun bu rafet li man kaana ñeel képp ku nekk yarjoo di yaakaar allah yàlla wal yow maag bés alaxira bu daa ji mujj wa man yatawalla ku méngoo na ñooñu fa inna laa nag yàlla wa moom alxani mooy aji doylu ba giijal alxamid moo di ku ñu sant asa mën na laahu yàlla nag an yajala mu def baynakum seen diggante wa bayna alladina aadaytum ak diggante ñi ngeen noonee minum ci ñoom mu waddatu nag cofeel mën ngaa noonoo nit waaye ndànk ndax cofeel mën naa ñëw ëllëg kon booy bëgg yémaleel ndax bu bañ ñëwee nga mën a dem waaye booy bañit defal ndànk ndax bu bëggaat ñëwee bu loolu amul rek gàcce day dal di am boo bëggee dellu si wallahu yàlla qadirun a jaatan la wallahu yàlla gafur na ji bale la rahimun a ji yëram la amaa ñi nga xam ne bokku leen diine nag ki nga dëkkal ci koñ bi catholique la wala yahud la moom bu fekkee ne am nga muri koor te mu ñàkk ndax mën nga ko caa jox moo ndax boo tabaskee te amul yàpp mën nga ko caa sarax moom day bokku leen diine nee na nag gëm na yàlla ak alaxira alquran ne laa yanhaakum terewut leen laahu yàlla anil ladina ci ñi nga xam ne bu ngeen bokkul diine it lam yuqaatilukum xeexu ñoog yéen fi diine defuñ benn jiyaar seen digg ak yéen walam yuxrijukum jéemuñ leen a génnee it min diyaarikum seen kër ya ñooñu yàlla terewut leen an tubarruhum ngeen baaxe leen wa tuqsitu ngeen di maando ilayhim ci ñoom inna laa yàlla yuxibu dana fay al muqsitin ñi maando innama yanhaakum naka tere na leen laahu yàlla kay an alladina ci yéefar yi nga xam ne wala ahlu kitaab yi nga xam ne qaatiluukum ñu ngi xeex ak yéen fi diini ñu ngi takk xare def ak yéen jihaar comme la xew diggante Palestine ak yahud yi nga xam ne ngay xeex wa axrajookum ñu génne leen min diyaarikum seen kër ya wa daaharu ñu dimbalante ala ixraajikum génne leen fi ngeen dëkkoon ñooñu la yàlla wax ne tere nañ leen antu wallahum ngeen méngoo ñooñu wa man yatawallahum ku méngoog ñooñu xaritoog ñoom ulaayika ñooñu humu ñoom addalimuun ñooy ñi nga xam ne dañuy tooñ seen bopp ñooñu ci ñoom lañ bokk mbay na ñooñu yaa ayuha alladina amanu ida jaakum muminat muhajirat li ko tax a wàcc mooy Abdullah ibn Abbas daf ne ba yonent bi dal di yéwénoo ak Quraysh ca Hudaybiya bokkoon na ca charte lañu si ñëwante woon doo xeex ak ñun duñu xeex ak yow doo dimbale ku xeex ak ñun duñ dimbale ku xeex ak yow wante jëpp jigéen ju wax ne mu ngi ci sa diine bu dawee ñëw ci yow dag nu koy delloo képp ku jébbalu daal daw ñëw ci yow dag nu koy delloo yow nag ku murtat ñëw ci nun duñ la ko delloo ba loolu amee saaba yi ne yonent bi ñun de xanaa noo ci gën a dee loolu bu ko signé waaye yonent bi leen gën a ñëw ndax yonent bi xam na ne kii xas di gëm yàlla bu ñëwee it bu ngeen ne boo delloo ko gëm yàlla nga du ca jógati waaye julit bi xas murtat ba dem màkk jarul ñu koy delloo la xayra fii ñu pare rek Subay'itu bintul Xaaris al aslamiya ba loolu pare rek jabaram daldi dugg ci diine ji rek daw dem Medina Sayfi ibnu Rahib ñu yebal ko benn labbe la mu ñëw ne yaa Muhammad delloo ñu suñu jigéen la ñu charte woon nag yow démb mbind ma sax fendeegut dañ ne woon ku tuub daw ñëw ci yow dañu koy delloo ñu ko alquran wàcc nag di biral yooyu safaan bi it ba dana ci am mooy koo xam ne ab julit nga sa jabar murtat dem ca kéefër ga te nga nekk ku sant jaw lool amoo sax loo sane keneen pour am jeneen jabar yonent bi ne julit ñi na ngeen wut alal wutal ko jabar te ngeen bàyyi kooku ndax laa xayra fii beneen bi
safaan bale moom delloo rek la alquran ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran iza jaakum dem dikkal na leen almuminat julin ñu jigéen muhajiraat ñu gàddaay ba ñëw fekk si leen famtaxinuhunna na ngeen leen nattu allahu yàlla gaa aalamu moo xam bi imaanihim seen gën imaanihinna seen gëm yàlla fa in alimtumuhunna su ngeen xamee nag ni ñii kat muminatun dañoo gëm yàlla te amuñu fa lay jëkkër fala tarji'unna kon bu leen delloo ilal kuffaari jëm ci kéefér ga lahunna déet jigéen ñooñu xillun ñu daganati lahum ñeel yéefér wala hum déet yéefér ya yaxilluuna ñu dagan lahunna ñeel jigéeni julit waaw fa lañ jëlee ne ab julit bu jigéen du sëy ak keneen ku góor koo xam ne mu ngi nekk ci beneen diine sax ndax lahunna xillun lahum wala hum yaxilluun lahunna léegi nag nu ngeen def ak jëkkër jooja nag bu fekkee dab si na ko mu ne waatoom jox leen ma anfaqoo lépp luñ ca dépensé woon ngi ñu fay ko rek mu dem ñu ne ko sab sëy tas na sa jabar la woon waaw mu ne ndaw si ne bëggatu la tas na li nga ci defoon a ngi nii mu dem wala junaha det bakkar aleykum war leen an tankixoona yéen na ngeen denc leen gannaaw ga isa ataytumuhunna su ngeen leen joxe ujuroona seen can laa tumsiku bu leen jàpp bi ismil kaafiri ci bu ma kéefér jàpp ci bu ma kéefér mooy kii ne bëggatut jëkkër je bëggatut diineem tas na ngeen di ko delloo wasalu na ngeen laaj nag ma anfaqtum li ngeen dundale wala yasalu ñoom it nañu laaj ma anfaqu li ñu dundalee zalika lil xukmu laay mooy atte yàlla yaxkumu day atte baynakum seen diggante wallahu yàlla alimun aji xam la xakimun aji xaralal wa in faatakum dem faatale nag cheyun dara min azwajikum seen i jabar am ku ci daw ilal kuffaari jëm ci yéefar ya ne bëggatu leen yéen itam muy safaan ba fa aqabtum ngeen mbugal faatoo joxe la seen ñi nga xam ne zahabat dem na azwajuhum seen jabar na ngeen leen delloo mislama anfaqu kem lañ ca dépensé woon wattaqullaa ngeen ragal yàlla si yàlla bi nga xam ne yéen muminuuna antum yéen muminuuna way gëm ngeen bii ci moom yaa ayyuhan nabi yow yonent bi nag isa jaaka ndem dikkal na la al muminat julit ñu jigéen yu bàyyi'naka ñu jaayanteeg yow ne ala alla yushrik na ne nañ duñ bokkaaleeti billaahi yàlla sheen dara wala yasriq na ne nañ duñu sàccati wala yaznina duñu njaalooti wala yaqtul na duñu rey awlaaduhunna seen i doom di leen jur di wàkk ñuy dee wala yaatina duñu indi bi buhtaanin ciw nar yaftarinahu bu ñuy duudal bay naay din seen kanam waar juli naag seen gannaaw bu boobaa wala yaasinaka te duñ la mooy nag fi maarufin ci benn njëkk su boobaa jigéen ñooña donte am mu ñuy jëkkërit fa bàyyi'una na nga jaayanteeg ñoom wastaghfir nga ñaan njëggal lahunna ñeel leen allahu yàlla inna laa yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun aji yëram la mu leen bi yeneen diine ji ci des gis nga ni ñu wutee am nañu ñoom nasaraan am nañ loo xam ne da ngay ñëw ci kanam labbe bi sukk ne ko def naa bàkkaar sangam def naa zina rey naa bëkkan sàcc naa gëdd naa nit tooñ naa lekk naa li jàmbur ba wax say bàkkaar yëpp ci kanam labbe bi mu ne baal nañ la ko xam nga lislaam moom nanguwut loolu daf ne loolu yëpp bu amee wastaghfir lahunna allah na nga leen ñaanal yàlla mu jéggal leen ndax kookaa mu yore njéggal inna allaha gafurun rahim yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa tatawallaw bu leen méngoo xawma nit ñoo xam ne gadiba allahu sànjana yàlla alim ci ñoom ndax yàlla du mer ndax mer ak manki la te moom munazzahun min kulli naqs qad yaisu naago nañ min al axirati ci àlaxira kama yaisa naka naagoo alkuffaar yéefér ya min ashaabil qubur ci ñu nekk ci bàmmeel ya nañu naagoo la ñu itam naagoo maanaam amatuñ ci benn yaakaar suratu saffi ñoom ñii ñëpp madaniyatun la abdullah ibnu abbas nee na abdullah ibnu rawaxata benn yahud la dafa ñëw na yonent bi wala abdullah ibnu rawaxata benn saxaaba la dafa ñëw na yonent bi dama bëggoon nga wax ma jan jëf la yàlla gën a bëgg bee ma def ko yàlla wàccee jihaar ñu bañ loola yàlla wàccee kóolëre ne nañ ko matal ñu ba loola yàlla nag di leen yeddit nañ dawe woon ñoom julit ña ca xareb Uhud loolu lay wax ne sabbaxa sellal na lillaahi ñeel yàlla maa fi samawaati li ci asamaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf wa huwa yàlla al aziz mu aji not ci kattanam alxakim mu aji xarala yaa ayuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran lima lu tax
taquluuna ngeen di wax maa loo xam ne laa tafaaluun du ngeen ko def loolu rëy na kabura mag na maqatan am sànj indi laay fa yàlla an taqulu ngeen di wax maa laa tafaaluun lu ngeen du def inna laa yàlla yuhibbu dana fay da jëne ñi nga xam ne yuqaatiloon danañu xeex fi sabili ci yoonam safan ñu nekk di sappe kaanahum daanaka ñoom bunyaanun tabax la marsuusun gu ñu rankale ak gu ñu dëgëral wa is qaala ba wax Moussa li xaw mi ñeel nitam ñu ne yaa xaw mi yéen sama nit fàttaliku loon loolu li ma tuzuune nii lu tax ngeen di ma lor waqad taalamuuna xam ngeen ne anni man rasulullah yonent bi yàlla ilaykum a jëm si ci yéen falama zaaxu ba ñu jéngee azaaxa jéngal na laahu yàlla qulubum seen xol ya wallaahu yàlla laa yaadi du jubal xawma nit ña alfasiqin ya déwee gën a topp wa is qaala ba waxee isa ibnu Maryam moom it mu ne yaa bani israil inni man day rasulullah yonent bi yàlla ilaykum a jëm si ci yéen musaddiqan mu yaa ji dëggal li ma bayna yadaya te nekk sama kanam min tawraat laa la moom tawraat la wa mubashiran muy bégle bi rasulin ci yonente yaati buy dikk min baadi sama gannaaw ismu waaw turam mooy ahmad lay tudde ci lislaam waaye boo demee ci tawraat ñu ngi ko tuddee baraqlitu wala ruuxu xaqin boo demee ci Linjiil ñu ngi ko fa tuddee mazmaz loolu yëpp ay turam la yoo xam ne ci téere yu jëkkee la waaye fii ñu ngi ko fi tuddee aw turam moo di ahmed wala maa jaawam ba mu dikkalee leen bil bayinaat ci lay yu weex xaaloo ñu ne haada lii sixrun njabar la mu binun gu bir te jàngoon nañ ci tawraat ne yonente bi bu ñëwee aw turam ahmad la léegi mu ñëw ñu naan lii njabar la wa man adlam kan moo gën a tooñ mi man iftara kuy duudal alallahi waral yàlla alkadiba ay nar watam yudaa def na ko woo ilal islaam yu jëm ci lislaam wallaahu yàlla yahdi du jubal al qawma nit ña zalimin ñi di way tooñ yuri doona bëgg nañu nag li yot foo ñu fay noora laay leeru yàlla gi di lislaam bi afaayam ak seen i gémmiñ du sotti taalub yàlla wal ko gémmiñ du ko fay wallaahu yàlla nag mu timmu nuurihi aji matal la mu leeram ga wala mu timmu noorahu bu fekkee ci warsha la wala kariya doonte bañoon na ko alkaafiroon yéefari huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne arsala yóni na rasuloo yónin tam bil huddaa cim njub wa diinil xaqi ak diine dëgg li yuzhirahu ngir mu natal ko ala diini ci diine yi kulli yi lépp walaw kariha doonte bañoon na ko it al mushrikuun ñi nga xam ne ñooy bokkaale itam yàlla loolu lay def bàyyi na loolu yaa ayyuha alladina amanu loolu la ko tax a wàcc saaba yi dañu ne suñu xamoon jan jëf moo gën ci yàlla day jooja rek la ñuy taqoo moo tee yonent bi nga tegtal ñu jan jëf moo gën Usmaan ibn Mas'ud ne man dama doon mébét yow yonent bi su ma xamoon xeeti yaxantu yi xeeti njula yi gan la ci yàlla bëgg ma def ko booba moom ma ngi doon seet ndax jaay ay deram jaay yàpp laam jaay dugub laam jaay lan moom ak njula la doon wax ci àddina waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na bañ ko laajee mbir moom day tontu li jëm ci yàlla li jëm ci àddina mu bàyyi ko moom la ngeen di tontu geneen njula goo xam ne mooy njula gu lay jëriñ ëllëg ci àllaaxira waaye du wut jaay geeg jënd gi ci àddina moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran hal adullukum ndax duma leen tegtal ala tijaratin ci yaxantu tunjikum gu leen di musal min azabin ci mbugal alimun mu daay ji metti ñu ne a kay mu ne tuminuna ngeen di gëm billaahi ci yàlla wa rasul ak yonentam wa tujaahiduna ngeen di jihaar fi sabilillahi ci yoonu yàlla bi amwaalikum seeni alal wa anfusikum ak seeni bakkan dalikum njula googu xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum ndem nekk ngeen taalamoon di xam kon def leen ko ndax njula du dara lu muy dugal dara fenn di xaar la muy jur kon nag boo jëfee jëf ji la muy jur ëllëg muy aljanna mu ne googu njula moo gën su ngeen ko defee yaxfir mu baal lakum ñeel leen dunubakum seeni bakkaar wa yudxilkum mu dugal leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiha ci suufam alanhaaru yeli yeen wa masakina mu fay leen ëllëg ay kër tayibatin yu teey fi jannati adnin ci aljanni adnaan dalika loolu alfawzu moo di texee alazim guddi aji mag uxra am na geneen goo xam ne itam tuhibuuna bëgg ngeen ko muy nasru ndimbal min laay ci yàlla wa fatun ak ubbee qariban guddi aji jege wa bashiri mu ne bégalal almuminina julit yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran koonoo nekk leen ansaarallahi di way dimbale yàlla di way dimbale yàlla yàlla soxlawul ndimbal li waaye ngeen def li mu leen wax loolu la ciy jublu kama qala naka waxoon léegi isa ibnu Maryam lil xawaariyin ñaal way weex ya ñoo ñuy sol yu weex ya tey takk ndigg la ñooñu le ñooy xawaariyoon fukk ak ñaar la ñu woon ñu àndoon ak yonteele isa mu ne leen man ansaar yi ana kan moo may dimbale ilallaahi ñu dox jëm ci yàlla qaala wax alxawaariyoon way weex ya ne ndax na ñun de ansaarullahi ñoo di ñi dimbale yàlla fa amanat gëm na taifatun kuré
min bani israil wa kafarat weddina taifatun benn kuré bi fa ayyadna dëgëral nañ la dina ñi nga xam ne amano gëm nañ ala aduwim seen noon ba fa asbahu ñoom ñëpp ñu mujj nag zahirina di way not